أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo ñu bindal juróom-ñaari asamaan talal ñu suuf yónnee ñu malaaka yoo xam ni ñoo ñuy indi li nga xam ni moom la soxla wàcce ko ci ay jaamam yoo xam ne ay yonent lañ ñu yonent yoo xam ni yërmande rekk leen tax a jóg ak diglu lu baax. kon suñu xutba tey incha allah mi ngi jëm ci def lu baax ak njëriñ li nga xam ne moom la am. balaa ñoo commencé rek dañuy laaj ndax xam nañ li ci def lu baax. def lu baax xeet la ci jënd ak jaay, commerce la boo xam ne amul perte. lu baax loo def amul perte. dañuy njëkk a jël rek ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba boo xam ni bu bëggoon yonent bi la, xiroon ci def lu baax, daldi jël abbaaya bu rafet ni kii yonent bi la ko yéene sallallahu alayhi wa sallam, dem jox ko hadiya ni ko kii yow laa ko yéene, jox naa la ko hadiya. suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oo su njaay Aïcha ni ko dencal ma abbaaya bi, abbaaya mooy xeetu jàllaabi la, dencal ma ko. yaay Aïcha jël ko dem denc ko rek benn kuy yalwaan ñëw fëgg buntu kër gi daldi ni moom kat dafay yalwaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gestu yaay Aïcha ne ko abbaaya ba nga xam ne moom lañ ma joxoon hadiya jox ko muy sarax ngir jëmi yàlla subhanahu wa taala. yaay Aïcha jox ko dem jox ko abbaaya ba moom yalwaankat bi kontaan bëgg. waaye comme que moom dëgg la yonent bi yonentam la, waaye comme que ñàkk ko tax di yalwaan kon sëñ na koo jaay. ci la jël abbaaya ba dem ca marché ba daldi yuuxu ca kaw ni kuy jënd abbaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. abbaaya bii ma yor, maanaam jàllaabi bii ma yor, jàllaabi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom laa jaay fii ci marché bi. kan moo ko soxla woon? nit ñi dégg ko rek fàq, parce que kenn ku nekk bëggoon na am lu tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bañ dawee fekk na am na benn silmaxa boo xam ne mi ngi toogoon ak benn xalem boo xam ne jaamam la woon, jaam la. mu ni xale bi yow xam nga sama jaam nga? mu ne ko waaw. mu ne ko abbaaya boobu ñuy jaay te yonent bi, te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon, soo fexee ba njëkk ci nit ñi ba jënd ko dina la goreel. loolu neex na xale bi it daal di def lim mun ba dem jënd abbaaya ba. mu ne ko nag lu mu jar jëndal, lu mu jar rek jënd. ci la xale bi dem daal di njëkk ci abbaaya ba jënd ko. bi mu egsee mu ne ko nag kon goreel naa la ngir li nga xam ni moom nga fexe ba ma jot ko, muy abbaaya bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daal di tàllal abbaaya bi moom silmaxa bi ni yàlla subhanahu wa taala ci àq bi yonent bi am ci yow ak barke abbaaya bi nga xamee ni ñëpp songoon nañ ko, nga xam ni abbaaya bu set bu laab la, ci barke ñaar ñii laay tàllalee suma loxo di la ñaan suma silmaxa bi nga wéral ko ma gis. rek bët ji ubbeeku mu daal di gisaat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu bég daal di daw uti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil naa la hadiya de, indil naa la addiya. abbaaya bi ci yow la jóge woon, waaja dem di ko jaay ca marché ba, ma xam ni lu tax ci yow barke ngi ci. ma ne suma doom suma xale bi ni ko suma jaam nga, waaye soo fexee ba jënd ko dinaa la goreel. xale bi na góorgóorlu na ba jënd ko. ba ma jëlee abbaaya bi dama ñaan yàlla
ni ko ci sa àq bi nga am ci moom ak barke abbaye bi na ma delloo suma bët ma gisaat mu ni dama ko wax rek far daldi sama bët ubbeeku mu commencé gisaat ma xam ni ni ma la mën a gërëme ni ma mën a def mooy jëlaat abbaye bi delloowaat njukkal ñoo joxaat la ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi bég daldi muuñ ba ñu dégg jëm yi di feeñ ndax kontaan mu ne Aïcha xoolal kéemaan bi abbaye ba fekk na koo xam ni daa ñàkkoon ba yelwaan mu may ko koom mu fekkoon ab silmaxa boo xam ne gisatul mu delloo ko ay bëtam mu fekkoon kuñ moomoon muy jaam mu def ko muy gor ba noppi nag dellusiwaat ci samay loxo mu ne lii macha allah kéemaan la nga gis ni benn jëf ju baax moom moo ñëw def loolu yépp su ko defee liñ ciy jànge mooy jëf lu baax meññantam kenn mënu koo natt yow def nga benn effort bu ndaw yow mën ko sax fàtte waaye fekk na la muy meññ yàlla subhanahu wa taala moom moo ko xam bul xeeb mukk lu ndaw loo def ndax ba ko góor ga di jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam àddiye seen tuuti ci woon lii yëpp waaye ñu ngi ci jubloon rek am tuyaaba ak bigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fu mujje fekk na koo xam ni daa ñàkkoon ba yelwaan ba mu jaayee abbaye ba am lu mu dunde dellu këram abbaye ba fekkoon koo xam ne silmaxa la mu fexe ba delluwaat ko ay bëtam mu fekkoon koo xam ne jaam la woon mu fexe ba ñu goreel ko ci mu ne Aïcha mi ngoog lii de mooy résultat bi kon yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane mbaaxam fu mu toll ci ni bis boo xamee ne def nga leen lu baax moom ci boppam daf lay fay lu ëpp loola kon def lu baax il faut ñu xam ni dafay sécurité la ci wàllu wërsëg soo bëggee sa wërsëg yokku barkeel na nga fexe ba di ci coppati di ci def lu baax loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax surtout Saba ci aaya 39 yàlla subhanahu wa taala nee na qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi waxal ma jullit ñi ni leen wërsëg wi nga xam ne mi ngi seen loxo moom moo koy joxe ku ci am wërsëg moom moo ko jox ku ci ñàkk wërsëg moom moo ko xañ di ko déglu moo ne nag moom mooy joxe mooy xañe moo ne nag waaye ñi nga xam ne jox naa leen wërsëg yàllaay wax ñi nga xam ne jox naa leen wërsëg su fekkee nangu nañ ci tibb bu joxe yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa remplacer waat lañ joxe lu ëpp lañ joxe woon ba noppi barkeel wërsëgam te yàlla subhanahu wa taala nee na kuy joxe wërsëg képp koo xam ni dafa tabe ci wërsëgam mënumaa dab soo joxee tuuti moom dafay joxe lu bëri loolu di aay boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy oote pour ñi yàlla dénk dara ne ñu tibb ci liñ am di ko jox ñi nga xamee ni yeyoo nañ ko def lu baax yàlla subhanahu wa taala nee na sooy def lu baax maa ngi la dencal àjjana su ëllëgee kenn mënu tere nga dugg àjjana yàlla subhanahu wa taala nag bi mu koy wax daf ne góor ak jigéen a ci am mag ak ndaw a ci am képp koo xam ni nangu naa def loo xam ne lu baax la yàlla subhanahu wa taala nee na su ci dañut boole ko julleem ak ooram kenn mënu tee mu dugg àjjana loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suuf Nahl ci aaya 97 yàlla subhanahu wa taala ni man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa la nuxyiyannahu xayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun yàlla subhanahu wa taala ni ku def lu baax lu sell lu yiw moo xam góor la moo xam jigéen te ba nga koy def fekk na gëm na ma man yàlla nee na dinaa ko may dund gu neex fii ci àddina dinaa ko may dund gu neex fii ci àddina waaye su ëllëgee dinaa ko fay ba mu doyal te mooy dinaa ko dugal àjjana mi ngoog kon def lu baax a ngoog islaam a ngoog di ñu encouragé ci ni liñ am lu mu néew nem lañ ci jukki joxe ci ndax ñu am wërsëgu yàlla islaam nag
moom tracé nañu suñ amee as tuut fan lañ koy dugal plan bi nga xamee ni moom la ñu war a def moom lañ fa la ñu war a financer suñu xaalis islam tëralal ñu ko bu njëkk bi li saddi xaajaatil fuqara soo amee xaalis nga gis koo xam ni yaa ko ëppale foofu moom loxoom jotul ginnaawam islam nee na tibb ci nga jox ko loo xam ni moom lay suturoo maanaam ku ñàkk ba amul jàppale ko ñaareel bi li saddi wasfil marda al ajizin ñi nga xam ne dañoo feebar ñu bind leen ordonnance mu nekk ci koñ bi wala mu nekk ci kër gi wala mu nekk ci dëkk bi wala mu nekk ci réew mi nga yëg ko te yow sa xaalis doy na nee na jël ci loo ko jëndale ordonnance fii dégg naa am na koo xam ni danaan yebal ku nekk ca pharmacie ba muy seetlu ñiy jënd ordonnance comme ci gis ni ku lott la mu jàppale walla ko fii ci Gandiaye loolu war na yaatu kon dafa bokk ci sa àq boo xam ni da nga ko su fekkee am nga alal dafa bokk ci loo xam ne war nga ko def di seetlu ñi nga xamee ni seen loxo jotu seen ginnaaw te ñu bindal leen ordonnance boo xam ni jotewuñ ko nga fexe ko financé ko bokk na ci li islam joxoñ li dami taalim wa daawa li binaa xayri fardin wa xayri mujtama islam nee na ñi nga xam ni ñooy tuut tànk yi jàng ak ñi nga xam ni ñooy oote ci wàllu islam su ngeen seetloo ci ñoom ni seen aajo mi ngi manqué yéen dugal leen ci seen loxo su dee école tabax leen ko su fekkee tabaxee su fekkee am na ay xale yoo xam ni dañ fay fayeeku te yaa ngi ci koñ bi te sa alal doy na garanti ci ñaar wala ñett dem ni ko dama dugg ca arabe ba ñaata lay fay mu ne 1000 francs wala 500 francs nga dem ca maître ba wala ca ustaas ba ne ko kii kat du suma doom du suma jarbaat waaye ci koñ bi la nekk te day taxawaalu rek waaye ay parents ñoo amul alal ma bëggoon nag ma dugal ko ci daara ji man maa gàddu payam wala nga ñëw ci ki nga xam ne moo yor école ba nga ne ko man kat dama bëgg li nga xam ne moom ngay fay ci xale yi naa la ci yokkal fukki junni wala juróomi junni yoo xam ni ci man lay jógee pour encourager la ko kooku islam mi ngi koy joxoñ pour ñu jàppale ñi nga xam ñooy ay élèves ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy oot ci wàllu islam bi ko ñeenteel moo di su fekkee nekk nga ci koñ bi wala ci kër gi gis koo xam ni loo xam jotul ginnaaw mu fees dell ak i bor nga yëg ni kii ay boromi bor la te bor yi attanu ko te yow am nga loo xam ne lu doy la jukki ci loo xam ni moom nga koy wàññil ay borom soo mënul fay bor yëpp nga fayal ko genn wàll wala nga fayal ko kaar wala nga fayal ko ceer mi nga ko islam mi ngi la koy joxe bi ko juróomeel moo di xale yi nga xamee ni ay jeunes lañ ay waxambaane lañ toll ci am soxna mais yàlla def na seen loxo jotul seen ginnaaw te bugg nañ ko waaye seen doole jotul te yaa ngi ci koñ bi nga gis ni am nga lu doy oo ko ba mu ñëw nga waxtaan ak moom ne ko nag xam naa ni toll nga ci am soxna yaa ngi góorgóorlu waaye li ñuy laaj jotewu la kon lii 500000 bii dama ko def ngir yàlla nga dem takki ci soxna 500000 bii dama ko def ngir yàlla nga réparé ko sa bâtiment islam lii lay oo nit ñi pour ñu xëntewoo ko bi ko juróom-benneel moo di catastrophe yi nga xam ne dafay am di bett nit ñi koo xam ne dañu toog ba yàgg néegu ñax la nekkoon néegu ñax ba taw bi ñëw mu daanu wala seng ya naaw na wala sakkat wa daanu na te wóor na la kii dooleem eggu ci mun ko réparé yoo lekkul ndànk bi jël lu doy ci li nga xam ne moom nga am ne ko jox ko nga xam ne lu mu ca tegaat mën a réparé loolu islam mi ngi oote ci loolu islam mi ngi oote ci ñi nga xam ne seen jëkkër dafa faatu te yàggul te fekk moom miinul woon yëlwaan miinul woon leneen te nga dëkk moom ci koñ bi bul xool naan su ma ko mayee kii demal nga jàppale ko yëkkati ci sa xaalis nga ne ko diw sa jëkkër bi gaañoo yàggul xam naa ne te yaa ngi tënj te xam naa ni sa loxo def na kii dama ko participer nga góorgóorlu ci téye ko wala nga jël doom ya nga xamee ni ay jirim lañ am nga doon nga ne ko nag comme que ñii seen papa gaañu na te amuñ doole léegi fourniture yi may ma ko ñetti at yii di ñëw lu mu soxla ci wàllu école bi mën naa koy jëndal yaa koy jëndal sac yaa koy jëndal kay yaa koy jëndal bic yaa koy jëndal crayon ba teg gi diis bi nga xam ne moo naroon tegu yaay ji kooku islam mi ngi la ciy joxoñ bi ko juróom-ñetteel moo di xalq sadaqaat yi jaariya nga fexe ba def loo xam ni même soo deexee mu continuer nga ciy am ay tuyaaba lu demee ni koñ bi ndox mi daa manqué nga ñëw gas fa teen wala teen baa ngi fi waaye neexul nga dem uti manqukaay jumaa ji gas nañ fi teen waa koñ bi ndax ndox mu neex la wala ndox mu neexul su dee ndox mu neex yow yaa ngi dëkk ci koñ bi demal nga uti solaire nga génne machine boo xam ni ku ñëw nga def ko xeetu robinet waa koñ bi yëpp di fi root si di naan
di fi rot si di fóot di fi rot si di togg fii ak loolu ngi continuer bis boo deexee di nga fekk yàlla nañ ci la ko subhanahu wa taala nga def ko ci jàkka yi nga def ko ci jumaa yi nga def ko ci église yi nga def ko ci hôpital yi fépp koo xam ni place publique la même ci école yi nga def ko ca bis boo faatoo fii ak loolu ñu ngi ciy jëriñu dafa lay fekk sa bàmmeel bis boo xam ne faatu nga bi ko juróom-ñeenteel te xëy na mooy ba ca mujj moo di yi ñu tuddee projet de développement nga fexe ba participer ci yi nga xam ne ni pour dëkk bi développé mënul am gànjaay lamp yi buur la nañ mairie bi loo xam jotul gannaaw te nit ñi ñu ngi dox ci lëndëm te agresseurs yi bëri nañ nga seppi ci sa xaalis bu toll ci 1 million wala 2 millions nga jënde ko ay lamp oo waa mairie bi ni la nag lii sama participation la ci li ñu tuddee développement li ñu tuddee projet de développement léegi développement bi lii mu ci sama cër su ko defee ñu leeral foofu yàlla subhanahu wa taala leeral sa bàmmeel yii yëpp nit yi dañoo xamul ni dafa bokk islam mi ngi yuuxu di ko oote di ci ñaax doomu aadama yi kon loolu moo nekkoon xutba bu njëkk bi macha allah muy def lu baax loo mun bu ko xeeb mi ngi commencé ci ñaar dërëm yoo am ci sa poos nga wëlbatiku gis koo xam ni xale bi nga doon romb far ñu ne ñaar dërëm mii réer na mu ñëw di ko jeexaat nga xam ne su demee mën nañu ko dóor wala mën nañu ko bëggal nga yegg ci ñaar dërëm jox ko ni ko demal nga jëndi foofu la commencé ba ba ngay tabax étage ba ba ngay tabax jàkka ba ba ngay tabax jumaa ba ba ngay tabax hôpital ba ba ngay tabax école parce que loolu mooy li nga xam ne moom fa la islam o su dee suñu xutbay ñaareel nag ginnaaw bi ñu waxee lu baax lu bëri ci wàllu def lu baax islam mi ngi joxoñ baaraam nag di tëkku di menacer ki nga xamee ni mën naa def lu baax ba noppi bañ mën naa def lu baax ba noppi bañ yàlla subhanahu wa taala nee na fal maalu laa wal iyaalu laa yàlla subhanahu wa taala nee na alal ji ngeen am gi nekk seen loxo moomu leen ko man maa ko moom man yàlla nee na njaboot gi nga xamee ni ñoo ko soxla nga bañ ko cee jox sama njaboot la nee na jël leen coppati leen seen alal ji ngeen jox ko sama njaboot ñi nga xam ni amuñu ndax mi ngoog nee na alal ji ndénkaan dama la koy dénk waaye mayuma leen ko yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax li ci saa bi ñu tuddee xadiit ci juróom-ñaareelu aaya yàlla subhanahu wa taala ni aminu billahi wa rasuli du ngeen dellusiwaat ngeen yokkaat seen gëm yàlla mën a toppaat seen yonent wa anfiqu te ngeen dépensé mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi wa anfiqu mimma jaalakum de leen dépensé li nga xam ne def naa ko mustaxlafiina fiihi ngeen wuutuma ci yàlla subhanahu wa taala nee na alal ji du seen alal suma alal la man maa la ko jox pour nga wuutuma ci pour nga xool ma fu nar a yàqu nga defar ko fu manqué nga mottali ko fu nar a ñaaw nga rafetal ko nee na alal ji sama alal la man yàlla man maa ko teg ci sa loxo pour nga wuutuma fi mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi mu ne nag fa lazina amanu minkum gis nga ñi nga xam ne seen gëm yàlla dëgër na wa anfiqu lahum bañ dépensé lahum ajrun kabir dencal naa leen yool boo xam ne su àllaaxira duñ ko rëccu nga gis ne ci même saar bi ci surat Hadid ci verset 10 yàlla subhanahu wa taala mi ngi laaj yi di yéemu laaju kuy yéemu mu ni man dama gis ñoo xam ni am nañ alal ju doy sëkk waaye nanguwuñ cee génne luñ jox doomu aadama yàlla subhanahu wa taala ni man lan moo leen baare ba nanguñ dimbal génne seen alal ci def ci lu baax mu ne wa ma lakum laa tunfiquuna fi sabilillah lan moo leen dal ba nanguwu leen génne seen alal def ci yoonu yàlla compte ba fees na del poche bi fees na del mbuus mi fees na del waaye soo yoree 4 millions su nee sarax nga génne 100 francs nga génne 200 francs déedéet yàlla subhanahu wa taala nee na bii nay fu mu jëm fu mu leen jële ak fan la leen jëme yàlla subhanahu wa taala continué di ci biir aaya bi mu ne képp koo xam ne nay tax na nanguwul uyu li nga xam ne ci laa koy oo bis dina ñëw mu xam ma wan ko ni ko moomu ko parce que bis bi nga xam ne ci lay faatu yàlla subhanahu wa taala nee na damay fëgg ay loxoom fëgg poosam fëgg kontam fëgg walisam jox ko keneen
léegi moom ñu fëgg ko dugal ci biir bàmmeel man ma doon na ko ni nag joxal leen ma ko diw ak diw ak diw ak diw loolu moo tudd miiraas yàlla subhanahu wa taala nee na fekk nga xam ne jël jox na la xaalis bu dul jeex nangoo ko dépensé nee na mi ngi lay xaar nga dee rek soo dee yow kenn yaay dem ci bàmmeel ba yàlla subhanahu wa taala joxeñ ni kii na la kii doon na la kii doon na la kii doon loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci mu ne walillaahi miraasu samawati wal ard walillaahi miraasu samawati wal ard yàlla nee na suuf si ki koy mujj ak li fi nekk moom la kenn ku nekk bakkanam day dem par bakkan moom muy récupérer di jox ñeneen keneen dem mu récupérer jox beneen yàlla subhanahu wa taala nag loolu su ci waxoon sax doy na mais dafa ñëwaat nag ci sourate Tawba ci ñaar fukkeelu aaya ak ñeent ak ñaar fukki aaya ak juróom mu ni anna lazina yunfiquuna al amwaala fi sabilillah yubashiruhum mu ni anna lazina la yunfiquuna al amwaala fi sabilillah nee na ñi nga xam ne dañoo bañ ñi seen alal duñ ko def ci yoonu yàlla suñu leen tuddee sabar ñu def lu bëri suñu leen tuddee làmb ñu def lu bëri suñu leen tuddee football ba maanaam final ba ñu def lu bëri luñ leen tuddee ci wàllu caaxaan ñu def ci lu bëri waaye fekk na seen jumaa ngay daanu seen jàkkaa ngay daanu miskin ñaa ngay xiif dëkk ba métti na yàlla subhanahu wa taala ni ma ni ñooñu laa yunfiquuna amwaal fi sabilillah ñi nga xam nanguñ joxe ci yàlla lu dul joxe ci nee na yubashiruuna bi azabin alim maa ngi leen di bégal nañ bég mbugal mu métti leen di xaar yàlla subhanahu wa taala noonu la ko waxee fa bashirhum bi azab bi anna lazina la yunfiquuna al amwaal fi sabilillah yubashiruuna bi azabin alim yàlla subhanahu wa taala amul foofu de mu ne anna yawman mu ne bisa ngi ñëw yaa ngi gis bis boo xam ne ñu ko tudde àllaaxira nee na alal ja nga xam ne moom nga aboon nag ba bàyyi ko fi mu nekkoon 1 million mu nekkoon 2 millions mu nekkoon 5 millions waaye ñu biñ seetloo nangu wati woon di génne li nga xam ne moom lañ tuddee azaka nangu wati woon génne li ñu tuddee sarax nangu wati woon génne li ñu tuddee may nangu wati woon génne li ñu tuddee leneen yàlla subhanahu wa taala nee na soo dee damay dajal som bu em noonu ba noppi xuuyal ko def ko togg ko ci safara jahannam yàlla subhanahu wa taala nee na ma def ko muy benn objet boo xam ne xaalis bi dañ koy ruyal ba mu nekk benn objet ñu génne ko di la koy ñaas nee na ñëw ci sa rëdd julli bi nga doon oote fa la ñu njëkk sa jë ñu ñaas ko fa mu nàcc nga ñëw ci sa côté bi ñu ñaas ko fa saas que di la maanaam ñu ngi koy wax ñaas di la ñaas ni ñuy ñaase maanaam ay xar sa alal ji naan la haza ma kanastum li anfusikum du yaa bañoon ni doo joxe ci wàllu yàlla alal jooju nag tey lii lañ lay fayee loolu yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ñu ngoog mu ne wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun yàlla subhanahu wa taala nee na alal bopp ba mooy or bopp ba mooy xaalis fa la ñu moom ngay garanti bu doon alal la nga am dañ koy defaat ay or wala mu nekkat xaalis yàlla subhanahu wa taala nee na ma dugal fi safara ba nga xam ne tàng na ma ñëw di ko di leen koy ñaas yaknizuuna zahabal fan wala yunfiquuna fi sabilillah ñun la yow yàlla nga la doon xaar pour nga participer ci jumaa ja yàlla nga la doon xaar pour nga participer ci jàkka ja yàlla nga la doon xaar pour nga participer ci daara ja yàlla nga la doon xaar waaye yow nangu woo woon participer ci dara moo tax sa alal ji moom lañ juug nii tey yow yuhma alayha fii naari jahannam yàlla nee na dañ ko def ci biir safara ba mu xonq fa tukwaa biha jibaahuhum ñu ñëw di ko ñaas ci sa jër wa junubuhum di ko ñaas ci say côté wa zuhurum di ko ñaas ci say gannaaw naan la haza ma kanastum li anfusikum di yaa woon naa ngi koy denc gaa ngi nii li may njëriñam fa zuqu ma kuntum taknizun naan li ngeen dencoon lañ lay ñamal tey ñamal yëf yaa ngi nii di la ko ñaas mooy yàlla subhanahu wa taala kon mi ngoog di ubbi buntu def lu baax nit ki day jàngal boppam def lu baax waaye def lu baax mën nañ ko compter lu baax su fekkee nga xam ni mooy yàlla def ci ànd def lu baax mooy lépp loo xam ni yaa ngi ko defal sa papa def lu baax la sa yaay def lu baax la sa mbokk jege ñaale def lu baax la sa dëkkandoo def lu baax la sa waa réew def lu baax la lu baax da ngay fexe ba mu nekk sa habitude lépp loo xam ne wa maa anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifu wa maa anfaqtum min xayrin
tajidu inda allah lépp loo baax ci lépp lu baax loo def yàlla neen dina ko remplacer mais lépp lu baax loo def en même temps di nga ko def ci àllaaxira kon lii mooy li nga xam ne moom lañ jukki woon tey pour encourager waat doomu aadama yi ñu bañ a nay ci di def ci wàllu yàlla di ci xalaat di ci def waaye di leen encourager di leen décourager ci ñu bañ a denc alal ji yaakaar ne alal ji mooy sa garantie yàlla mooy sa garantie doomu aadama du dee ngir xiif doomu aadama du dee ngir mar doomu aadama du dee waaye doomu aadama day dee yàllaa koy reel soobu kon bu ragal sa alal ji dem ba tax nga ni kon damay walaakaane dee kenn deewagu fi ndax xiif kenn deewagu fi ndax mar waaye nag li ñuy xaar ci yow yàlla nee na alal ji alalam la jabar gi njabootam la na nga dépense ci njabootam kon lii moo nekkoon xutba bi wallaahi